asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar bu baax dañu bëgg a wax nag tey ci diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye mu nekk diggante boo xam ni diggante bu xaw am ay ñagi-ñag la jamono yi donte nee nañ wax nañ ci ba ak dal am na li ñu njëkk a fàttaliku mooy ku waxoon démb ba ñuy soor a falu ku waxoon ni diggante Diomaye ak Ousmane Sonko président Diomaye ak Ousmane Sonko dina dem bañ naan jàppal fi bàyyil fii nit ñi dinañ ko weddi parce que li ñu jaayoon Sénégalais yi teg ko ci bëti Sénégalais yi ba Sénégalais yi ànd ci ak ñoom fal leen ci muy lu am solo muy projet lañ fal projet boo xam ne si ñaar ñooy ànd nekk ci bopp bi liggéey ci muy président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko projet boobu nag dafa ànd nag dafa am lu lëkkaay woon xool ay reenam moo nekkoon anti système moo nekkoon loo xam ni lépp luy xeetu système bi fi newoon nga xam ni la fi newoon jamono yu yàgg ba léegi dañoo taxawoon ni loolu baaxul dañ ko fiy dindi ak lépp lu képp koo xam ni si tax nga ca loola dañ lay dindi ci suñu biir loolu lañ jaayoon Sénégalais yi gëmoon leen faloon leen ci loolu. président Diomaye bi mu faloo dafa mel ni dafa wax ni day tëddee jaaxaanaay dafa bëgg Sénégal yëpp yem ci mbir yi kenn ku nekk gis ci sa bopp loolu dëgg la képp ku nekk président ñëpp nga war a doon waaye dafa am lu am solo mooy doomu aadama su fekkee mi ngi def lu baax te bëgg lu baax xam loolu bégloo ñëpp la muy def du sotti su fekkee day def lu bon la muy def mu bëgg mu bégloo ñëpp la muy def du sotti lépp lu nit pare am pas-pasam ngir def ko su taxawee ni lii may def nii faaw mu bégloo ñëpp bu ko yàbba mu teg ko léegi ca suuf te xam ne loolu du sotti Sénégal boo ko bëggoon a tabax ay briques or ba mu fees ba mu jeex nga def suuf si muuraake lépp loo gis ndox mépp nga def ko lem ba Sénégal mel ni aljanna ju ndaw am na ñoo xam ne dinañ kontaan am na ñoo xam ne dinañ bég kon nit kenn mënu koo satisfaire à 100% bégloo ñëpp yàlla sax mënu ko. doomu aadama li mu war a def mooy objectif am li nga xam ne si moom la jàpp ne mooy dëgg moo war a defar am réew moom la gëm te moom la ko nit ñi gëmle moom la nit ñi gëm ba tax ñu fal ko loola ci la war a deg ab dégg jëm ca kuy mer baax na kuy bëgg baax na waaye moom Sénégal ko tax a jóg Sénégal lay liggéeyal loolu mooy lu am solo waaye dafa mel ni bi ñu demee ba yàgg boo seetloo Ousmane Sonko la mu keppoon ci ab dégg dafa mel ni dafa nekk ci moom ba léegi muy anti système bu sañoon lépp lu xeetoo système lépp luñ doon incarné képp koo xam si waroon nañu fayeeku ci yow waroon nañu rëq sa ndiggal loo yoroon waroon nañ koo indiwaat képp koo xam ne defal nga ak caay-caay ñu war laa topp képp koo xam ni si defal nga lu salte ci Sénégal ñu war koo raxas dafa mel ni Ousmane Sonko xelam ak yéenam dafa nekk ci gaaw def loolu te jàll ci leneen mais malheureusement dafa mel ni soo xoolee ci diggante ñaar yooyu nag ci ngay xamee ni diggante ñaar ñii neexut a wax quoi mais am na benn rivalité am na benn kii boo xam ne si kii d'accordul ci li kii d'accordul ci li xam nga Ousmane Sonko mi ngi ko doon junj ci meeting am bële ni Ousmane Sonko ni président Diomaye avant muy nekk président am na ci lu ñu d'accordul xam na ko xam naa ko bi mu nekkee président bi mu may fal premier ministre am na ci lu mu d'accord am na ci lu ma d'accordul maanaam am na ci lu ñu d'accordul ñu ñaar quoi xam na ko xam naa ko mais loolu dafa mel dafa gën a xóot lu mu gën a xóote mooy président Diomaye dafa mel ni boo koy gis dafa mel ni dafa bëgg incarner waat système ba jëmmalaat ko taxawalaat ko parce que ay jëfam yu bëree bëri boo ko dee xool ci fànn boobu lay daw jëm muy fànn dama bëgg ñëpp bëgg dama bëgg ñëpp kontaan te soo bëggee ñëpp kontaan la nga jaayoon Sénégalais da nga koy màbb di nga ko sànni ci suuf mooy ko di nga trahir projet bi nag mi ngi ci yoonu trahison parce que benn nga def lu weex nit ñi di ni daa weex wala nga def lu ñuul nit ñi ni daa ñuul waaye mënoo defandoo ñaar yëpp il faut nga tànn ci benn loo ci def nag xamal ni ñii dinañ kontaan ñii duñ kontaan boo defee lu ñuul ñee dinañ kontaan ñee mer boo defee lu weex ñii dinañ kontaan ñee mer kon doomu aadama mënul bégloo ñëpp ba tax na président Diomaye jamono yii may wax ak yéen tànk yi nga xam ne si moom ci la jaar tànk yooyu day neexut a wax waaye bu teggiwul tànkam dikkaat ci projet bi duggaat ci biir Pastef safaat sàpp projet bi moo Ousmane Sonko yàgg dinañ tàqalikoo ci sama xalaat la nag tànk yi monsieur le président Bassirou Diomaye Faye jaar muy tànk yi tëddee njaaxaanaay tànk yi
bégal ñëpp tànki bu kenn mer tànki loolu mooy jëmmalaat système ba fi newoon la fi nekkoon bu njëkk rek loolu la ñuy suuxataat muy état continuité. dès que Ousmane Sonko bëggul loolu xolam féewaloo na ak loolu Bassirou Diomaye Faye xolam xëccu na jëm ci lii kon may wane ne ñi ñaari xol yi dañoo féewaloo ci ñaari bëgg-bëgg kii dafa bëgg lu weex kii bëgg lu ñuul te loolu su fekkee am nañ problème bañ jubóole leen tamit li fekk loolu noonu ci loolu ñox-ñox yi ci biir dañu diggante monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mu yàgg wala mu yeex ci tàqalikoo lañ jëm ci sama xalaat ci tàqalikoo lañ jëm parce que comme am na jafe-jafe bu nit ñëpp jot te kenn mësu ko woon a xalaat kon xam nga ne ñi ngi jéego ndànk-ndànk jëm ci benn affaire boo xam ne si mooy ñi ngi jéego jëm ci féewaloo nag xëy na président Diomaye Faye ñii dañ naan ko yow yaay président bokk gouverner gisoo ko fenn yaay président mbiri ci sa loxo la tege lépp loo xalaat décret boo xalaat loo bëgg a def yow yaa ko war a def ci sa sañ-sañu bopp. xëy na am na ñu koy wax loolu ba loolu dugg ci boppam xëy na am ñu naan ko coalition bi nga xam ne si moom moo la porté woon yóbbu def la président ñëpp ci bokk amul ku ci ëppale doole Pastef ëppale wu ci doole Awal ëppale wu ci doole baneen parti ëppale wu ci doole parti yow dangaa war a créer sa coalition boo xam ne si da ngay waajal 2029 te bul xalaat ni da ngay def premier mandat jox Ousmane Sonko mii mu def loolu kenn du ko def fexee la am troisième mandat ni nga am troisième mandat nag da ngay créer benn coalition boo xam ne si coalition boo ko créer bu am doole lay doon bu ko defee 2029 buñ préparé di nga am mbooloo mu bëri xëy na ñuy toqal loolu ci noppam ba nga xam ni te xam nga nguur dafa garaaw nguur dafa nekk lu garaaw loo xam ne si boo ci nekkee bu la yàlla dimbaliwul dara daf lay dofloo li Abdoulaye Wade doon wax naan nguur xajul am na bopp yoo xam ne nguur xaju ca am na bopp yoo xam ne xaalis xaju ca mais loolu mooy dëgg am na bopp yoo xam ne boo leen dénkee nguur na nga leen xame woon démb bis dina dikk ñu soppeeku summi mbubb moom a sànni ko solaat maneen mbubb parce que nguur moo demee noonu ñii nekk fi yow di wax waxi seytaane ñi lay jege di fimiste ñi lay jege di féewale ba tax nga fàtte la la faloon loolu dafa mel ni moo nekk di xew jamono yi te Ousmane Sonko aussi boo gisee ay discours am yu bëri da ngay xam ni benn bu mu feeñal nëbb na téeméer selon moom ni muy procédé benn bu mu feeñal da ngay xam ni nëbb na téeméer kon muy diggante boo xam ni nañu séentu ak tasam ci man li ma xalaat su fekkee président Diomaye tegiwul tànkam ci fi mu jéego ay tànkam jëm fa président Diomaye fi mu xëccu jëm fa su fekkee bàyyiwu ko deltuwul ginnaaw dikkaat fekki siwaat projet bi lañ jaayoon Sénégalais yi yàgg muy gaaw muy yeex mook Ousmane Sonko dañuy tàqalikoo ci li ma xalaat ak li ma gëm parce que Sonko ba léegi mi ngi wéy di incarner système bi la ma doon jaay Sénégalais yi boo xoolee ba léegi mi ngi ci ay discours mi ngi ci ay doxalinam mi ngi ci ay démarches am président Diomaye ba léegi la mu jaayoon Sénégalais yi yaa ngi gis mu di ko wàcc mi ngi def ay drapage mi ngi def maanaam mi ngi def yu bëri yoo xam ni daf lay jàngal ne la kii nii mbubb ma mu soloon jaayoon ko Sénégalais yi summi na mbubb moom mi ngi fas yéene solat ma neen mbubb loolu nag bu continuer ñoom ñaar kii day jaar gauche kii jaar droite mu gaaw mu yeex dañuy jaar gauche dañuy jaar droite kii day jaar gauche kii jaar droite waaye loolu nag muy lu ëpp a def ci président Diomaye ak ci Ousmane Sonko donte Ousmane Sonko la mu jaayoon Sénégalais gis nañ ni mu nga ca mais président Diomaye bés bu xoolee bés bu jàppee ni la ko faloon maanaam bés bu fàttee la ko faloon bés bu fàttee ka ko faloon ci ginnaaw yàlla bés bu fàttee pexe ya ko faloon ginnaaw yàlla bés bu fàttee ni ko Sénégalais yi fale woon ba tax mu déglu ñoo xam ni amuñu ñetti nit topp leen ñooñu seeni wax kese lañu yor ba fàtte la woon démb ngir bëgg a doxal waneen yoon wu yees ngir bëgg a topp waneen yoon wu yees wa muy topp nekk yoon wuy féewaloo ak li ko fal na xam ni la koy folli ëllëg da koy bett te na xam ni dootul am grandeur mukk ci kanam Sénégalais yi parce que Sénégal bëggul trahison Sénégalais bëggul trahison mais na def attention bu baax a baax nitu démb ki nga xam ni démb moo doon def lépp moo doon sacrifier boppam di dépenser alalam di def lépp ngir bañ nga falu tey boo faloo mu dikk jege la lépp lu mu la wax xamal ni yéen a jëwoon démb ba léegi mi ngi ci moom bu sañoon fii nga toog nii moom moo fiy toog suba wala waayam toog fi suba waaye du la yéene mukk nga continuer ci place boobu bu sañoon ëllëg kaneen toog fii
muy waayam wala moom mu toog fi yow nga dégagé wu foofu. ki nga xam ne nag moo sacrifié woon def ay pexeem xeex ngir nga falu te moom kooku moo la bëggoon mu àndoon ak yow kooku fi nga toog mi ngi lay yéene nga toog fi mi ngi lay yéene nga doxal mi ngi lay yéene nga suqaliku mi ngi lay yéene bépp xeetu projet boo xam ne naal nga ko projet boobu àgg parce que moom daf laa bëggoon démb tey di soor a dikk tey jii daf lay continuer di bëgg di la yéene lépp loo xam ne nos nga ko loolu jaar yoon loolu abutiru te bu sañoon lépp looy yóotuwaat ëllëg di nga jot ca loolu dafa opposé wu nag ak ki nga xam ne moom moo la bañoon démb ki la bañ démb bu dikkee tey pexem démbam moo jubut waaye bu pexem démbam juboon doo nekk fi nga nekk ki la bëgg démb pexem démbam jub gu mu jub moo tax nga toog fi nga toog ñaar ñooñu nag boo leen jaawalee ba tànn kenn ki teg ko ci kaw kenn ki su boobaa ak nitoodiku man su boobaa mën nañoo xalaat ni jëfi xale mi ngi dugg jëfi xale mi ngi dugg parce que lu baax kenn du ko jëndeek lu bon lu rafet kenn du ko jëndeek lu ñaaw lu sell kenn du ko jëndeek lu sobewu te mbir yi noonu la demee nit day xam te xàmmee li nga xam ni moom nga defoon vidéo bi nga defoon bokk ci sa vidéo yu njëkk. vidéo yooyu de wax nga ci wax yu am solo mooy li ma faloon deret yi nga xam ne ñoo tuuru ci avant may falo yooyu dañ ko fàtte mukk xale yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ñi nga xam ne ñoo gaañu te projet bi ñu leen jaayee taxoon ñu def loolu de duma ko fàtte mukk dinañ xar suñu tànk tubé ci yéwé na lépp loo xam ne si lu taxoon ñuy xeex la loolu bu leen ko fàtte mukk bu leen fàtte ni deret moo tuuru avant ngeen di falu bu leen fàtte ni ay laago moo am avant ngeen di falu bu leen fàtte ni ñi dañoo foqo seen bët avant ngeen di falu bu leen fàtte ni ñi dañoo amputé seen tànk avant ngeen di falu bu leen fàtte ni ñi dañoo ñàkk seen liggéey avant ngeen di falu bu leen fàtte ni ñi dañ leen torturé avant ngeen di falu gis nga président Diomaye yii def ko ci sa bopp bu baax ba nga xam ne foo toll ma ngay xalaat d'ailleurs doon nga ko wax ci sa vidéo yu njëkk delloo si waatal loolu di ko dund chaque jour mu nekk ci sa bopp bi nekk sa xel mi projet bi day waxtu wu ngeen ko trahiré Sénégal yaakaaruma ni nit deet na fi gëm politicien projet bi waxtu wu ngeen ko trahiré Sénégal yaakaaruma ni nit deet na fi gëm politicien projet bi bu ngeen ko trahiré yaakaaruma ni Sénégal nit deet na fi gëm politicien góorgóorlu leen ci projet bi bu baax président Diomaye góorgóorlu ci projet bi bu baax li ngeen jaayoon nit ñi góorgóorlu nga dellu si waat ci yokk ga góorgóorlu nga assumer ses responsabilités nga xam ni fii laa bokk fii moo ma jëmbat fii moo ma soxat fii moo ma màggaloo fii moo ma tax am ay fii moo ma tax nekk gàncax fii moo ma tax meññ kon fii laa bokk fii laa soxalikoo fii laa juddoo fii laa màggi fii laa yaroo sama yépp fii la nekk assumer loolu li nga xam ne moo ngeen jaayoon Sénégal yi nga assumer pour defe ko ñii kontaan ñii mer waaye yow ne la Sénégal kese tax a jóg delloo si waatal sa xel